asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme neen ko xamee dañ ci dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar di faj boo xam ne dafay sukkandiku ci ay gàncax yoo xam ne dafay sax fii ci réew mi comme ni ngeen ko xamee nag programme bi dañ ko changé parce que ñu bëri ci yéen doon nañ bind ci commentaire yi ci dagg bi ñuy dagg professeur bi expliqué ñu ko doon tenir en compte nag mais concept bi noonu lañ ko tëggee woon moo tax voilà moo tax des fois dañu doon lire commentaire yi dañuy réer lu bëri quoi parce que ñu bëri di si kat si commentaire yi au début ñu si bëri ñu ngi doon plaigné wu ci musique bi ñu doon def muy musique gu El Hadj Ndiaye wér-gu-yaram bi ñu doon def après ñu dem ba yàgg ñu gis ni comme dañuy def vidéo pour nit ñi te nit ñi si bëri ñi ngi ne musique bi daal bëgguñu ko si ñu dindi ko ñu si bëri tamit di plaigné wu ci dagg dañuy bëgg daal professeur moom di wax la lañ bëgg quoi te accepté nañ leen ko mais comme nag dañoo changé format bi ñu doon defee vidéo yi ñu ne nag léegi comme tamit booy def mbir pour nit ki ne la ah nii lay bëggee nga koy defee tamit nga fekk su ko wàññiwul dara moo gën nga kon nit di ko defee ni nga ko bëggee voilà loolu moo waral léegi ñu changé format bi ñuy fas yéene defee programme bi vidéo bi ñuy njëkk a def ci programme bu bees bi nag dañ koy commencé waat zéro vidéo yi ñu defoon pour explication yi gën a leer ñi ci gën a bëgg a xamee gën cee xamee ñi ci bëgg jànge mën cee jànge pour ñëpp mën cee jëriñu moo tax dañ koy tàmbalee waat ci ndoxum siti muy feebar boo xamante ni feebar bu sonal Sénégal yi la kon dañuy ñëw ak professeur Ousmane Ndiaye ginnaaw bañ ko bàyyee mu nuyoo ñu laaj ko professeur Ousmane Ndiaye lan mooy ndoxum siti. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñuy suivre ci sama xalaat TV waaw comme ni nga ko waxee rek defe naa expliquer nga lépp nit ñi comprendre nañ li ñu tax a jóg rek mooy defar pour nit ñi mën a jariñu donc comme ni nga ko expliqué rek bu fekkee nag ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñuy jóg nee nañ nii lañ ko bëggee rek nga fekk si leen ci loolu loolu tamit ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm ci initiative boobu di rappeler ñoom it ñëpp rek ni leen Pape Mor Lo moo nekk nii tey moom génn na parce que tamit am na ñu bëri ñu mënoon laaj ni ma Pape moom du génn tey Pape génn na mais aussi Pape aussi moo créé émission bi mooy concept bi yëpp moo ko def macha allah ñu ngi ko ci sant di gërëm donc ginnaaw yàlla tey bu ñu demee bay joxe suñu xam-xam Pape moo tax kon loolu tamit ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm mais ñun moom dañoo toogoon suñu roq rek jàpp suñu njàmbur kon nag loolu tamit yéen ameen ngeen ko njukkeel donc dafa Pape ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la ci sant bu baax macha allah donc ñoom ñoo la wala récompenser waaye du man la ñuy récompenser ndax bu loolu man rek kenn du ma xam donc comme ni ko waxee rek Pape ñu néew ci ndoxu siti mu nekk feebar boo xam ni mag ñi dañ daan wax ni mooy ndeyu feebar yi maanaam moo jur feebar yëpp maanaam feebar boo gis rek ndoxu siti mi ngi ci ginnaawam léegi nag am na ñoo xam ne sax ci fajkat yi dañuy wax ni nit fu mu wartu fekk ak lu ko même bu ko dara darul war nay faju ndoxu siti am ñoo xam ne dem di bañ ni ak kuy faju garab goo mënti faju da nga cee war a boole waale garabu ndoxu siti am na ñuy wax loolu waaw am ñoo xam ne jàpp nañ ni nit ki même bu ko dara darul dafa war di faj ndoxu siti ndax ndoxu siti dafa nekk loo xam ne Pape non seulement dafa bëri ci Sénégalais yi ci doomu aadama yi mu bëri tamit ci ñi nga xamante ne xëy na mi ngi ci ñoom te du manifesté wu te loolu nag mooy danger bi su fekkoonte ni mi ngi manifesté wu am na ñoo xam ne moom day génn seen yaram loolu dinañ ci ñëwaat mais ñi nga xamante ni dañoo am ndoxu siti te génnul seen yaram ñooñu ñooy ëpp danger parfois parce que dañuy toog rek ni aw ma ndoxu siti fekk mi ngi leen di lor boobu moo ci gën a garaaw ndoxu siti comme ni ñu ko waxee feebar la boo xam ne c'est héréditaire maanaam lu ci ëpp mën nañ ni day wàlle day topp famille bi day topp nit ñi moo taxoon sax wax nañ ko ci yeneen vidéo yi mag ñi wax ne toppum sët yi da day topp ba topp say sët comme que mag ñi nag dégguñu woon olof xamuñu woon luy maladie héréditaire moo taxoon ñuy wax loolu ñu tuddee ko toppum sët yi say sët ñu dem nag ba olof yàq ko naan toppum siti comprendre donc noonu la demee léegi bu ko defee nag mu nekk feebar boo xam ne mën nañ ni feebaru dafa composé wu ñaari partie dafa am une partie boo xamante ni mën nga ni feebar bi day nekk ci deret parfois deretu doomu aadama di wër ak moom nekk ci biir deret yi loolu moo tax mu nekk feebar bu naqaree faj ci doomu aadama beneen bi mu nekk feebar boo xam tamit non seulement mën na nekk ci deret yi mais mën na génnaat ci yaram bi mi symptômes yi nga xamante ni boo ko gisee nit ki rek di nga xam ni kii dafa amee ndoxu siti donc kon loolu tax ndoxu siti nekk loo xamante ni lu garaaw la ci doomu aadama donc ci tënk bu ñu doon résumé comme que dañuy bañ vidéo yu gudd dañu bëgg nit ñi jariñu dañ naan képp kuy dund na nga nekk africain wala sénégalais rek exemple tey yow nga sentir ni am nga ndoxu siti
ak nga ñàkk sentir ni amoo ndoxu siti mooy nga gëm ni amoo ndoxu siti yow ndoxu siti mi ngi lay sonal donc yow moom gëmu ni amoo ndoxu siti sax yaa war a gën a faju ji ndoxu siti léegi nag loolu dinañ ko ci biir explication yeneen vidéo yi ñëw dinañ ko expliquer lan moo tax ki nga xamante ni moom yëg na ni amul benn ndoxu siti war a dem faju ji ndoxu siti parce que ki ko am moom garaawul parce que xam na ne am na ko kooku moom on en a discuté pas mais ki ko am ba pare te naa lànk ni amu ko moom jàpp ni amu ko kooku war a faju ji looloo tax mu nekk feebar boo xam ne Pape dafa nekk feebar bu garaaw ci ndoxu siti donc ndoxu siti nag en général ñaari façon yooyu lay manifesté woo soit muy dal nit ki mu génn ci yaram wi ñu xam ne kii am na ndoxu siti soit aussi mu nekk loo xamante ni dafa làqu ci biir yaram bi dafa làqu ci biir yaram bi dal na doomu aadama bi mel nit ki mënuñu koo gis en général daal loolu lañu mën di wax ni ci tënk en général mooy ndoxu siti. jërëjëf professeur yaakaar naa loolu kon leer. waaw kon ñii seetaan dañ leen di jox rendez-vous deuxième partie bi nga xamante ni question bi mooy nekk maanaam ndoxum siti maanaam lan moo koy tax muy dal nit ak bu dalee nit yan mandarga la ko nit mën a xamee ni ndoxum siti dal na ko kon ñu ngi lay jox rendez-vous ci deuxième partie bi jërëjëf.